I'm down in Tribeca, right next to De Niro, but I'll be hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 5-6-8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 -
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجرين دي نيو دلين زيارة دلين بالواق دلين بال دينيان يالا نيوان جامك سلامك شكرا جامل نيوكو بولي دفن نجرين دي ندوكيال di wax ku nek ci yeen message yi ngeen di envoyé ak encouragement yi ñu ci jot di leen xamal ne dara taxu ñoo jog luddul ngir di leen bëggal te gannaaw buñu leen bëggalé defu ñu luddul jema daf seen banex ndax ci biir xol bi lañ leen daf tay nak dafa di événement ci biir événement yi ñu leen daan indilé événement bu ne bo doggé nak mu naan événement événementiel ak ci bir waay tay événementiel mo ngi ci bir waay buñ ko tonké ci olof dal xew xew lañuy wax lu xew tay ah bo buma waxtaan non ak magi demb dina lenn xew xew tay bi bo ne mbay geey ak doubales xew xew be ko gëna reuy nga ne l'enfant chéri de Dakar manam mam gor gui ndjay ba muy dajé dudu bakassar événement be ko gëna reuy nga deloti ñu né en 1995 ba tay sen di dajé ki ñuy woyé Mustapha Gueye solidarité partage bes be ko gëna reuy ñu né en 1998 ba France di door Brésil 3-0 bes be ko gëna reuy ñu nek kérok Sénégal ba muy door France 1-0 en 2002 bes bi ko gëna reuy wa kon ñu bari dañu mëne wa bes bi bes lu mu doon bes bi dal dara warul ko lu dul tay moy di Super Bowl nak boko déggé moy di finalu sen football américain manam national final national motax fi mëne bu ngeen sétlo train yi donté tay bisub dimanche la kenn nekku ci ndax ñepp ngay sétane Super Bowl mo taxone nun yi nun du no rester en rate parce que bes bi événement la dañ koy jël indil len ko jox len ci li ngeen xamantene ni mom ngeen ci yelol bu ko defé ngeen mëna xam yeen Super Bowl ci ban mouvance la nek lolu ngeen di seen moy train bi mom la ñuy fassiyene jël ngir indil len li ci xaw waaw ndeysaan mbokk yak xar ci niñ len ko waxe won fi mel ni ñew nañu nak ci dëkk bi ñuy woyé New Jersey bu ngeen ko déggé moy état bi nga xamantene mo dem New York dal ne ko lu sori nak waye nu bokk lepp parce que tay xew xew yi ñom ñoko bokk stade bi ñi jouer mu ngi New Jersey donte New York New Jersey ñoo bokk xew xew mo taxone nu ne nañu jël suñu tank dox ko ba aksi fi ci New Jersey bu ko defé jëlal leen xew xew bi yeen nit ngeen xam a show naka la New Jersey accueillir xew xew mi yoyu ngeen di seen moy lampe di ray ay lampe police la lu ko waral ludul karange rew mi parce que stade jomba fi mel ni ñu ne amna 80,000 place yu fa ne ñu ne kenn du tawal sa auto indi ko ci stade bi ñepp train lañuy jël kon karange gi faaw ñu yok ko bu ko defé ku ne mën ci am ci walam donc nonu ngeen ko gisé dinañ leen jëlal ay micro trottoir laajal leen doom adamay
lan moy seen xalaat ci Super Bowl ak naka lañ ko gisee ak deug deug li nga xamé ni dal moy xew xew bi tay donc duñu def luddul waxtu mbedd mi xol luñu leen amalé quelques avis parce que fimna ni mbedd mi neena selaw donc dañuy laaj rek buñu mëne am ñaar ñet parce que mo ngay taw sax. Excuse me, sir. Would you mind being interviewed about the Super Bowl? No idea. Awa ko ko ne na dafa yakamti. Nun sunu événement a show lañ koy jëlé. Aw manam élément yo xamantene dañ koy jël. Nonu ngeen déggé ay riru hélicoptère la. Ñu ngi survoler de nga maam dëkk bi. Lepp lo xamni dal de nga mam warna ci karange ñom ñu koy def dir mëna matal lu ñu déme nak duñu def luddul xolal leen rek jëlal leen ambiance bi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jëlal leen ambiance bi nga xamantene mo am ci bedd mi bu ko defé bu ca kaname xeyna bu xew mi tassé ñi ko demon sétane dinañ leen mëna jël interview ñu wax ñu naka lañ ko dundé wa jëre ngeen jëf. Hi sir, excuse me, do you mind being interviewed about the Super Bowl? How do you do? Oh no no no, interview about. Oh okay, no problem, enjoy your time. All right, my attitude that I most definitely leave from. I made the Yankee hat more famous than a Yankee kid. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the Mel Empire. Corners will be selling. Africa been buying. Oh my. They said they didn't compromise their own. You were not thinking of anything. We had to pick any of the three half from. Sen final, mini final. Ñom ñoo gagné fi moy sen fet fet ay million ngay fay pour dugg ci way sa param ci katanam ak baxam di ma leen ba ma féké swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. All these girls they like my swagger, they call him Mimbe Jagger. Thank you.
Wayne, three dice, three cards, mom, and Labor Day parade, rest in peace.
waaw mbokk yeeg xarit yi noonu ngeen ko gisee fii moo di Super Bowl Boulevard fii lañ doon defar xew-xew yi ci wàllu New York parce que newoon naa leen Super Bowl bi New Jersey gee ma jugee ak New York gii ma dellu si ñoom ñoo bokkoon bokk xew ñu muy ñaari état yu bokkul waaye nag mën naa ne ay doomu nijaay ak doomu bàjjen lañu donc moo tax ñu jël ndaje mu mag moomu bokk ko ñoom ñaar seen biir ngeen gis organisation bu mag bi ci New York taxawee fan yii ñu ngi gis monsieur le maire wax dëgg yàlla moom it mu nekk ci mbir yi ñëw na sax fii ci dëngamam fawkaay xale yi ñu fi defaroon mu ciy foo ngeen gis jàmbaar yooyu ñu ngi dindi këf gi donc lépp loo xamante ne organisation la woon ci Super Bowl bi ñu ngi koy def pour nag dindi ko wax leen ne xew-xew mi jeex na donc Super Bowl Boulevard bu subaa bu ngeen xëyee dootu leen ko fi fekk bagage yaa ngoogu ngeen koy seen loolu camion remorque la moom la ñuy yab bagage yi pour yóbbu ñooñu ngeen seen ñooy wàllu sécurité ñoom ñoo géré bagage yi ah wax dëgg yàlla mu ngi noonu ngeen gis New York actuellement il neige waaye nag ñun muy neige muy taw lépp loo xamante ne nii élément la buñ ko indee suñuy téléspectateur daal di kontaan danañ leen ko defaral donc demoon nañu New Jersey jëlal leen li nga xamante ne moom mooy fête Super Bowl bi sans borom dogal ñañu nekkaloon ñoom ñoo ko gagné donc tey li ñuy def mooy dellu si waat New York defal leen une brève perspective wax leen li nga xamante ne moo jotaam tëj nag fas yéenee ñaanalante ak yéen ba une prochaine fois kon suupa noonu ngeen ko seenee fii mooy Time Square bu mënee Time Square xel dana daj lu bari ndax sariwul ak Madison Square Garden mi nga xamante ne moom la Alhaji Dafa Ndiaye waxoon premier combat Moustapha Tyson Ngueyloum kon tey dañuy ñëw Time Square daal di fi def li nga xamante ne mooy closing closing nag mooy tëj kon ci noonu la ci leen ko doon indil di seen mbokk seen xarit élage al oustas Diop Lambaye reporter international waa noonu ngeen ko gisee ñii mooy équipe bi gagné yéen a ngi koy seen noonu waaw loolu mooy équipe bi gagné muy Hawkins Seahawk waaw mu ngi noonu seen reporter seen xarit élage al oustas Diop Lambaye en direct fii ci New York en direct fii ci Times Square en direct fii ñu jóge léegi di boulevard dégg nga maam Super Bowl Boulevard en direct de fële ñu jógee di New Jersey mën naa ko totaliser ne daal en direct des états unis seen xarit moo leen doon indil loolu di leen jox rendez vous suupa pour une prochaine rendez vous pour un prochain rendez vous de seen émission jërë ngeen jëf.